salaamaaleykum. Gis ngeen téere bi ma yor nii téere bii li ci nekk lépp waxi Serigne Touba la luy tolloog ñaar fukki téere yi tegal ci ay téere Serigne Touba lañ fi dajale tey moom damay xuloo ak yenn murit yi quoi xam naa ku seetaanul vidéo bam jeex bul commentaire tey maag sama mbokk yi dañuy xuloo keroog vidéo bi ma defoon di leeral ci taxawaay Serigne Touba ak sunna vidéo bi dama doon def cours en ligne ma pare rek ci ilmu mustalax ma enregistré vidéo bi mais dafa am ay abiyaat yi ma ci indi souvent man su may def vidéo du ma teg ay téere di xool ni ma mokkale bayit rek laa koy waxee yenn saay sax damay def vidéo ba noppi di doo ko xoolaat li ma wax moo tax sama benn waaye doon na ma wax ni yow bés boo fi juumee juum bu rëy ngay juum léegi nag abiyaat yooyu ma doon wax benn bi dafa nekk moo tax tey moom dama ne daa indi téere benn bi dafa nekk ci zaadu zawi taallum li rabbihim wa rahatul muallim beneen bi mu ngi nekk ci tazawudu subbaan ila tibail maliki dayyaan Sëriñ Tuubaa ku min mbindam xam nga ni yenn saay day faral di indi fii bayit indiwaat ko ci beneen téere yenn saay mu am lum changé yenn saay du ci changé dara loolu ñi meen xasida yi xam nañ ci dara bu leen yaakaar nag yéen dong yéenay dursal yéenay jàng xasida yi man mën naa ne mag yi ci Sénégal maam Alaaji Maalik Si ak Sëriñ Tuubaa ak Baay Ñas bokk nañ ci ñi may gën a liir seeni téere benn waaye waxoon na ma yow xanaa da ngaa mokkal Masaalikul Jinaan mu ngi nii noonu la ma jegee Masalik daanaka dama koy jàng lu bare mu ngi tam ci sama ordinateur léegi nag dama gis commentaire yi ñu bëri man bayit bi ma indi woon mooy bayit bii indi naa ci ay abayaat yu bare waaye abayaat bi ma indi keroog ba tax ñenn ñi xëy na jàpp ni dafa am njumte li ci am fekk ñoom benn bayit bi lañ miinuñ beneen bi ma indi mooy bi nga xam ne moo nekk ci zaadu zawi taallum li rabbihim wa rahatul muallim mooy lan lii laa waxoon yaa ma'sara subbaan in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal faqaddimu al aqaida sunniya duna al jidaal wal fira wal mirya gis nga duna al jidaal wal fira wal mirya fii lii la fi sëñ ba loolu laa waxoon keroog beneen bi sëriñ bi dafa wax ni yaa ma'sara subbaan mooy bi nga xam ne moom moo nekk ci tazawudu subbaan ila tibaail maliki dayyaan bi abyaat bi ma wax bayit bi ma wax sànq moo nekk ci zaadu zawi taallum li rabbihim wa rahatul muallim beneen bi sëriñ bi dafa wax ni ñaari bayti ñoo nduroo lépp feen bi rek lañ wute beneen bi sëriñ bi dafa wax ni yaa ma'sara subbaan in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal faqaddimu al aqaida sunniya mujarradatin anfiran gis nga anfira wa mirya yaa ngi gis mujarradatin bii amul ci bayit bii nii bayit bi may indi sànq boobu amul ci boobu la moo fi nekk faqaddimu al aqaida sunniya duna al jidaal gis nga duna al jidaali wal fira wal mirya bu dee bii nag dafa ne faqaddimul aqaida sunniya mujarradatin anfiran wa mirya gis nga lii mooy différence bi léegi nag ñu bëri dañuy ñëw ci commentaire yi ñoom bayit bi ñu miin mooy tazawud bi nekk ci tazawud subbaan ñu may bindal lii mujarradaat di wane ni damaa tëb benn baat fekk xamuñ ni tëbuma li may indi mooy li nekk ci zaadu zawi taallum lii nii diwaan la boo xam ne diwaan téere sëñ bi lañ fi dajale te man yàlla dogal na Serigne Touba soppi moo ko sopp xëy na ku ci mel ni ñoom Serigne Nourou laay xam nañ ci dara yow ma ci sopp ko nii rek waaye damay jàng mbindam waaye tam dama am doom tuddee ko xaadimu rasul ginnaaw yenent bi alayhi salaatu wasalaam doom ji ma tuddee Seydina Muhammad doom ji ma tuddee sama wayjur dama tuddee Serigne bi doom te ñett bant yi rek la ma yàlla dégg kon Serigne Touba yàlla moo ko dugal ci sama xol bi ñu bëri nag ndeysaan xëy na buñ la gisul ngay sol ay baylaat wala bokkoo ci isbu yi dañuy yaakaar ne xasida yi moom yow daal benn waaye waxoon na ma téere naari rek ngeen jàng ma ne ko wallahi da ngaa xamut li ñuy durus ci téere mag ñi durusuñ ko sax ci téere naari wallahi sama ordinateur noonu maa ngi ci sol ay xasida ba mu fees del moo tax waxuma dinaa waxal sëñ bi lu mu waxul de waaye néew na ma wax ci sëñ bi ci loo xam ne nekkul ci téere déedéet lépp lu ma wax ci téere la nekk lii daal lañ bëggoon leeral dina am beneen leeral boo xam ne nag dinañ ko defaat boobu nag dafa jëm ci suñu yenn mbokk salafiste yi ci vidéo boobu ba tey ndax gis naa ñenn ñi jël sama photo kur waaw ko am liñ ci wax des na ci dëkk incha allah par rapport ak docteur Ahmad Lo ak téeréem boobu yooyu yëpp des na ci ñëw bu soobee yàlla waaye vidéo tey moom maa ngi koy may sama mbokk murit aywa incha allah dinaa ñëw ci suñu mbokk salafiste yi wala boog sama mbokk salafiste yi incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.